Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbokk yi ànd ak ñun ci seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara fas yéene dellu siwaat ci fukkeelu pàcc ak ñaar di 12e épisode ci Mujjug Nooni Sëriñ Tuubaa. Gannaaw nuyoo bi ak ziyaara bi jëm ci kippaango yi di ñuy safoo Xam Sam Réew TV ak support Xam Sam Réew ci Amérique, dañuy ziyaare waa kippaango cosaanu Sénégal, waaye duñu fàtte sàmm sunu mbatit ñu nuyoo ko ziyaara Sëriñ Abdul Ahad Ka ak kippaango daaray Sëriñ Musaa Ka, di nuyu Sëriñ May Jeng nekk ca Maroc di kuy bàyyi xel li ñuy def, di ziyaare Sëriñ Abdou Aziz Touré, Sëriñ Cheikh Silla ca Amérique, soxna Ummi Sarr ca Amérique, soxna Tuutu Bayre Njaay nekk ca France, soxna Maam Jaara Njaay ak borom këram ñoom it nekk ca France Aulnay-sous-Bois, ak bokk yëpp rek sa njañse yi nga xamante ni fu ñu toll ñu ngi nuy topp. Bokk yi ñëwoon na maag yéen ci fukkeelu pàcc bi ak benn ci ki nga xamante ni moom la ñuy njëkk a takkal ndomb ak tànk mu jiite AOF doon juróom-ñetti réew, muy lieutenant Chaudié. noonu l'islam boobu nga xamante ni wax naa leen ni moom fekkante wu fi ak sëñ bi, gisante wuñu, waaye nag li sëñ bi doon yëkkati muy l'islam moom mi def ko noonu woon lool te wax naa leen ni itam ci sëriñ bi la jaar ak ay tappale ci lettre ma Abdulo boobu ba sàmbalaw ba Penda Mbuur ba Jolof ñu yóbbu ko Gabon, génne ko am réewam. moom ngir xeex l'islam dafa taxawoon lool ci ñu jàngal doomi nit ñu ñuul yi fi nekk école ngir man leen a tàggat ba ñu doon li tubaab di wax seeni relais, di leen jëfal, soppi seeni xel, maanaam lavage de cerveau, ba def ci ñoom la nga xamante ni bii dana jeexital ngir ñu mën di defal tubaab yi li ñu bëgg. moom nguur kawe woon na ca lool, jox ay pouvoir ku nekkoon ca kaw la. xanaa di leen fàttali ni pont bi nekk Ndar te ñu tuddee ko Faidherbe, moom mii di Chaudié, lieutenant Chaudié, moo ko daloo, moo ko inauguré, mu doonoon xew wu rëy. kon moom ku kawe la woon ci li mu nekkoon. ndomb ak tànk gi mu yore doon itam rëy lool, ndax mute Sénégal la yilifoon, waaye moom juróom-ñetti réew yi nga xamante ni ñoo doon AOF ñoom la yilifoon. ñi nga xamante ni ñoom la fi nekkalandoo woon ñoom ma Abdulo di ko jàppale ci xeex gi muy xeex l'islam. tere na asaka, wut na ñooñ, nee na ni leen, wax na leen ni leen dee leen ma saytul ba xam ndax lii ma digle muy bañ a natt asaka respecté nañ ko wala déet. ñooñu di ko ca doxal. moom Chaudié def na fi juróomi at, ndax
atum junneeg juróom ñetti téeméer ak juróom ñeent fukk ak juróom la fi ñëw ba ci atum junni ak juróom ñeenti téeméer 1900 at moomu di 1900 nag doole ji mu yoroon moom Chaudié di xeex l'islam di jàppi nit di leen génne seenum réew loole mu doon ji nag mel na ni ci atum junneeg juróom-ñeenti téeméer bi di 1900 ci la góob la mu doon ji ndax ci at moomu dafay am tawat ju ñuy wax fièvre jaune wala mooy ngas wala pays fièvre jaune defe naa ni mooy pays ni nga xamante ni bii li fi amoon ci at yi di Covid doonoon lu doy waar xeeti tawat yooyu dañ daan am peste 1914 waaye 1900 bii nag fièvre jaune bi di pays moo am Sénégal ba mu amee Sénégal nag dafa daal di laal Chaudié ñu wàll ko tawat ji ba ñu ko wàllee tawat ji lan la Chaudié def dafa daal di daw laqatu ji France tàgguwul kenn juróom-ñetti réew la ñu teg ci ay loxoom tawat am mu waroon a taxaw ngir saytu tawat jooju du pays di fièvre jaune épidémie boobu ñu mel ni rek capitaine bato bu nekk ci bato ba di waaj a suux moom mu tëb daw rawale ji boppam bàyyi ñi nekk ci bato bi suux Chaudié daw na dem France ndax tawati pays yi laal na ko loolu bett ñëpp rek ndax moom fa ñu ko tegoon li tubaab di wax leader di ko kawe ba tax ñu dénk ko AOF juróom-ñetti réew waroon naa jël ay responsabilités mbetteel gi nga xamante ni bii am nañ ko ci daw googu mu daw ñi mu yilifoon muy juróom-ñetti réew yépp loola metti woon na leen lool ci daw gi mu daw te mu doonoon ab officier ndax jàppoon nañu ne ab soldat du jëf-jëf ju sew jooju ndax commandant wala général bu jiite ab xare dem ba dara desul lu jàmmarloo nga daw loolu lâcheté la ay wor la moom ñi nga xamante ni moo leen yilifoon te tawat ji dugg na ci réew mi daw na bàyyi leen ngir bëgg a muccal boppam loolu taxoon na ba ñi mu yilifoon Ndakaaru Ndar ba ci xaay Soudan français tey Mali léegi ñoom ñëpp metti woon na leen ba ñu dajaloo kalaame ko déposer benn plainte contre Chaudié yóbbu ko ci ëtti attekaay yi loolu nga xamante ni bii moo fi xew ci ñi mu yilifoon fii itam dem na ba ca France ndax coow li journaliste yi doon coow loo xamante ni bii ñoom ñëpp ànd nañ ci ni gouverneur général daw na gouverneur général tawat am na mu daw
bay lañ ko dénkoon waaye li ci gën a kiimaane mooy bato bi nga xamante ni moom la jël ba muy dem France mooy ville de Massio di bato boo xamante ni tukki boobu mu ciy tukki wóote na ak ba muy ñëw Sénégal ñu di ko teeru ndax tukki la boo xamante ni bii ñu mën a xool waa France day sëgg ndax tukki gàcce la daa daw gaal googee ko yëpp nag jëme ko ci tukki gàcce boobee ak tiitaange ndax coow la bari na France te xamul lu mu fay fekki bañ ca tegee ñaari at moom ville de Massio gaal googee moo jëlee ku tedd ci Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmadou Bamba Gabon ngir indi ko Sénégal ak ay ndamam ndax la tubaab yi bëggoon ba génne ko amuñu ko kon gaal gi ko jële Sénégal yóbbu ko France te mu fekk fa coow muy ville de Massio bañ ca tegee ñaari at moom moo indi sëriñ bi Sénégal kon ci 1900 ville de Massio yëpp na Chaudié jëme ko ci guddi gu bët setagut ñu teg ci ñaari at mu jële ku tedd ki Gabon indi ko Sénégal mu ñëw ak ay ndamam gaal gi Bordeaux la wàcce Chaudié ndax ville de Massio même bi muy indi sëriñ bi jógee Gabon Bordeaux gii la jëmoon dafay escale taxaw fi wàcce ñi mu fi wàcc te sëriñ bi bokk ca mu jàll bi nga xamante ni gaal gi egsi na Bordeaux nag coow li bari na lool ñee di ko yuuxoo journaliste yi kenn ku nekk bëgg am ay xibaar loolu tax na am na journal boo xamante ni Chaudié li ma leen wax ci bateau bi muy ville de Massio ñi nga xamante ni bii moo ko yóbbu ci tukki ba tukki réccu la moo indi sëriñ bi jëlee ko ci tukki bañ ko yóbbu woon te mu indaale ndam waaye juróom-ñeenti fan ci wetu Sattumbar ci at moomu 1900 journal bu ñu doon wax mémoire de la Loire et de la Haute-Loire te mu daan génn ci Saint-Étienne dugg na ci caaye yi Chaudié ab édition spéciale lañ def wax di toog di wax indignation bi nga xamante ni bii doxalinu Chaudié wi indi na ko ndax journal bi nee na moom ab officier indigne la qui a terni le blason des armées maanaam dafa yàq derub armée maanaam officier bi mu doon jagoowu ko ndax ruusloo na armée bi ñaawal na derub armée bi le ministre des colonies bëggoon na woyefal lii Chaudié def am na sax ay fonctionnaires yu ko ci doon jéem a jàppale pour wax ni dafa feebar ñëw ngir bëgg daal yëf yi ñu seral ko waaye daay gi gën di tàkk rek France gépp di coow jëf ji mu jëf rawatina nag kër yi yéenekaay yi muy presse bi lu nekk ñu yekk ko loolu taxoon na mu dem gisante ak ministre bi
ba muy dem àndoon nag ku amoon bar kuñ naan wax Larsen moomu bokk na ci ñi ko doon jàppale waaye doon na fexe ngir ñu wutal Chaudié meneen xëy beneen poste bopp danañ ko fa jële danañ ko fa yóbbu ginnaaw bi ñu ko defee kilifa gi yilifoon AOF te mu dawal boppam ndax tawat Larsen ak fonctionnaire yooyu doon nañ ko jéem a jàppale di wax ministre bi daal na ko wutal maanaam foofu dana fa mën di xëy waaye loola sottiwut ndax ministre bi saa bu ñu xëyee coowleeg presse bi yëf yi gën a jëm kaw di ñaawlu doxalinu lieutenant Chaudié loolee tax na ministre bi ak ñooñee ko doon jàppale ni ay la yéwén sama bopp ma la gënal du bañ naa la ñun kat nan maandu ci mbir mi bala noo yëf yee yóbbaale kon lañ ko doon fexeel ngir ñu am fuñ ko laq loola sottiwut ña ko doon jàppale ñëpp daal di cey génn nag maandu ca ndax bëggoon nañu comme moo doon gouverneur u AOF daw bàyyi liñ ko dénkoon abandonné postam ñu wutal ko foo xamante ni bii dana fa mën di xëy ba ñu demee ba gis ni yëf yi nag ëpp nay loxo ña ko doon jàppale yépp ci la ñu génn boobee nag ci la dogal ba rot ab dogal moo rotoon bàyyi ko woon ci président Félix Faure ñu def ko gouverneur général AOF tey jii nag ab dogal moo rotaat dogal bi lan la Chaudié raje nañ ko ci cadre armée ak administration licencié nañ ko loolee sëñ Moussa Ka wax njool ma perdi Chaudié ma doonoon gouverneur AOF xëy na doon baadoola kappa ñoori raje nañ ko ci cadre armée bi ak administration kon ponkal ma doon tere natt asaka boroom doole ji doon jàpp nit ñi di leen génn ci seenum réew boroom doole ji doon jàngal doomi nit yu ñuul yi ngir def leen tubaab yu ñuul tey xëy na doon baadoo la loole nag ca la nekk gën di suux rek dem ba journal bi nee na dem na ba egg dans une extrême pauvreté dem ba yoratul ñaari dërëm ñu di nag ci wala kaana googu mu nekk ak mbaadoola gi mu dugg ca la nekk saa bu xëyee rek yëf yi gën di metti ba ci juróomi fan ci weeru janvier atum junni ak juróom-ñeenti téeméer ak fanweer ak ñett ca la faatu ci dëkk bu ñuy wax Cotignac mu nekk ci tund yu ñuy wax waar tama ni leen woon Toulon moo doon gëblëga moo doon capital waar kon ponkal moomu doon xeex l'islam jàppoon ni mënal na l'islam dara ba tax mu wàññi woon ca benn ponk nekkaloon fi France
te dooleem yépp mu jëmale woon ko ci toroxal lislaam ak toroxal ay nit ku ci mel ni Samba Laobé Penda te dara waralu ko woon lu may Samba Laobé Penda jébbalu na ci Sëriñ Tuubaa moom moomee fii la mujj tey. kon lii mooy mujjug gouverneur Chaudié mi jiite woon AOF mi ñëwoon songu lislaam fii la ko sunu borom mujjale mu kawe woon lool waaye mujj suufe lool bi mu daataan faatu. mbokk yi kon dama leen di jox daje rek ci fukkeelu pàcc bi ak ñett nii rek lan ko fas yéene ànde ak yéen ci ñu noonu woon Sëriñ Tuubaa fan la ñu mujj. xanaa di leen soññ rek ci ngeen abonné ci seen chaîne bi ba vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koo am. kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. Allah